Cheikh Ibra Fall mu digal ko mu sañ ci këru tarbiya ci soowu dëkk bi moom itam muy Touba Fall noonu la xur yooyu tàmbalee dunde nit ñi tàmbali nag di laxas di fi ñëw ñenn ñi dañoo ñëw ngir siyaare si ña ca des it ñëw ngir bokk ci mbooloo mi tarbiya wu ñi daan tarbiya wu booba matoon na fanweeri nit noonu lañ wéyee ba ci atum jay sasin te mooy atum jay sasin mooy 1313 tolloog 1895 liñ gënoon di liggéeyee jamono boobu it ci diir boobu it mooy tarbiya rek tarbiya nag ci ñaar ci jàngale ak liggéey jàngale ak liggéey jaamu yàlla jàngale liggéey jaamu yàlla sëriñ bi tànn sëriñ Daam Abdourahman mu jiite njàngaleem alquran mi maam Thierno borom daaru mu tànn ko mu féetewoo njàngaleem xam-xam mi moom ci jëmmi boppam nag mu féetewoo moom tarbiya gi ak tarbiyatu ruux ak doon al musrif al am mooy yilif leen ñoom ñëpp nag di xoolaat njàngale ma ak liggéey ba lu ci ne boobu nag li ëpp ci lu ñu daan liggéeyee mooy bay waaye at yooyu ñeenti at yooyu yii muy at yim jot a def Mbàkke Bawol ak Daru Salaam ak noonu mu ñëwee Touba mu siiw fi siiw lool ba ñëpp di yéemu ci moom te boobu mi ngi toll ci fanweeri at ci diir boobu ci la sëñ bi doon wër réew yi wolof yëpp wër na ko daanaka fii ci Sénégal yëpp wër na ko dem na Saloum ba Waalo Kajoor ak Bawol fépp wër na ko kilifa yi nga xam ni ñooy nit ñu baax ñi fi daan dund ak ñi faatu ñëpp mu siyaare ji leen naka noonu diir boobu ci la siyaare ji na Mauritanie dem na seeti Mauritanie dajeeg lenn ci borom xam-xam ya ak wàlli yi ba jële ci ñoom ay ijaaza wérdi yim yoroon nit mu jëlewaat ko ci ci kilifa ya ko yor foofu la jëlewaat wirdul xaadir ci baaba ci sëriñ Cheikh Sidé baaba wul Cheikh Sidé ci jëmmi boppam gannaaw bu mu ko jëlee ci baayam jëfandikoo ko ay at la ko jëlewaat ci moom direct mu mel ni kon jëlug ijaasa la jël kooku mu ko jëlaat ci Cheikh Sidé jëlug lijaasa la dem na it seeti barabu Cheikh Sidil Mokhtar foofa ca Tandoox naka noonu mu ngi fekk baaba ca dëkk bi ñuy wax Maymoun tàgg na leen ci jamono boobu la woy as silsilatul xaadiriya mi ngi tàmbulee ci qaala alfaqiru ahmadul mbakkiyu anhu afa wa rahima alaliyu alhamdulillahi alladi lana jacal silsilatan nanju biha inda alwajal summa salaamaani ala muhammadi wal ali wa sahbi wa kulli muqtadi ma daama ahlu lkasfi wal irfaani tuusilu salikina lirrahmani hada walamma jammat alhumumu fi kalkali wa'taadani alhumumu wa qaama iblisu alcazimu almakri yuwaswisu alfuaada kulla dahri walam yazal yuridu an yurdiyani بكيده الماهر كل زمن حتى يكاد يسلب الإيمان في القلب كي يحدث للحرمان فوضت أمري إلى الله البصير بكل عبد من جليل وحقير مشتكيا إليه بالتوسل بسادة الغر ذوي التسلسل عساه أن يجمعني في حزبهم يوم الجزاء منخرطا في سلكهم رتبتهم على تناسق كما تعاقبوا تسلسلا منتظما مبتدئا بشيخنا سميه غوث الزمان جده الولي فقلت طالبا من الرحمن نيل الهداية مع الرضوان بسيد الجم المزايا بابا من كل خير ربي لفتح بابا noonu la tàmbulee xasida googu tudd as silsilatul xaadiriya noonu la ko woyee tudd ci ñi wirdu xaadir jaar ci seen loxo mu tàmbulee ko ci baaba te mooy baaba wulu Cheikh Sidiya noonu la leen woyee kenn par kenn
ba àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def ci ay ñaan yu am solo loolu mu woy loolu moo tax lenn ci sëriñi naar yi laaj nañu ko ni ko kan mooy sa sëriñ mu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kooku ni ko waaw lu tax kon ngay tudd alu Cheikh Sidiya di leen tudde ay sëriñ nag di leen tagg it boole ci sëriñ bi ni leen booba dama mel ni gumba guy sàkku ku ko gindi dana ko sàkku ci ko xam yoon wi dana ko sàkku ci ku ko xamul waaye ba ma demee ba borom yoon wi feeñu ma te mooy njiitul diini islaam xëcc ma jëme ma ci boppam muy sonneegu sunu borom def sama diggante ak moom foofee nag lépp lu doxoon sama diggante ak moom day daal di wadd mu des fi moom képp ànd ak nag ni sëriñ sosi dinaa leen di jokk ci yàlla ak bëgganteeg ñoom ci yàlla ak jariñanteeg ñoom ci yàlla waaye li wér mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn doxul sama diggante ak moom wër googu mu doon wër sëriñ si moom la leeral ci lenn ci ay xasidaam ba tey di leeral tolluwaay yam tollu woon ak jaar-jaar yam daan jaar ñu koy leeral di wax ni tàmbale ko ci tagg sant yàlla alhamdulillahi alladi sallamana min arrada wa rushdahu allamana li maa ngi sant yàlla mi nga xam ni moonu musal ci ay alkande te moonu xamal ak njubam sallamana bil mustafa al muxtaari salla wa sallama alayhi al baari wa alihi wa sahbi al axyaari wa kulli taabiin al abraari yàlla mi nu musal ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy ki leeral ngir yi sayidina xat awdahal manahija liman yuridu an yakuna walija wa baadahu ni moo dimbule nit ñi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi aw rasahu sahaba fi dalika al islah bil ijaba ginnaaw bi sahaaba yi wuutu ko ci defar googee wa naaba anhum fi ittibaa'il baari mashaayixu tasawuf al axyaari ginnaaw sahaaba yi ña leen wuutu ci topp sunu borom mooy sëriñi tasawuf yi walam yasaalu yataaqabuuna li yuslihu wa yatawaarasuuna mosuñu dañ di wuutoonte ngir defar di donnante ngir defar taaqabu fi sha'ni diinillahi qarnan fa qarnan taariki nawaahi mu ni ñoom wuutoonte nañ ci mbirum diine yàlla ji xarnu ci ginnaawub xarnu bàyyi mbooleem lu sunu borom di tere mujaddidiina bimtisaalin wajtinaab li wajhi baaxin minhu jaa'ana alkitaab di yeesal ci topp ndigal yàlla yi ak bàyyi ay teram ngir jëmm yàlla walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba man mii nag mosuma dañ dëppi ma xelloo di sàkku ak xam yàlla fa jultu bayna al ulama wal awliya moo tax ma daan wëreelu ci diggante borom xam-xam yi ak wali yi bi niyati wa amali wa qawliya ànd ak sama yéene ak sama jëf ak samay wax kay laa yadiha umri itaaba bi husni dannin qaada lihtisaaba ngir bañ rek sama dund di sànku ci ab coono ma ànd ak ku rafet njort nag moo ma wommatoon xatan saraftu ama jay sasin ila xidmati xayril alamina til ila ba ni ma wëlbatikoo ne ci atum jay sasin jëm ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam musalliyan mahamti daahin kulla aam wan xaada kulli ila rabbi anam bi mu sooboo ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu boole mooy julli ci yonente bi ak di ko tagg sama lépp nag wommatu jëm ci yàlla fa xaadani min al baraya ajmain ilayhi bil maahi wa zahsahal ayn yàlla nag wommate ma ci mbindeef yëpp xëcc ma jële ma ci mbindeef yëpp jëme ma ci moom ci daraje yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa kaana ma waqaa ama jay sasi loolu moo waral la xewoon ca atum jay sasi xew minal xuruj ci génn gu ma génn mooy jaayante gu ma jaayante yonente bi nga fas ko yéene liggéeyal ci la yàlla jaarale sababu ma génn dem ci loxoy tubaab yi ñu teg ma natt yooyu ñu ma teg bi xidmati lil mustafa wal mujtaba salla alayhi man hadaahu wajtaba kon loolu rek
ba tey dana leeral ni yoonu géej gi ñëw ci kanam la ko sabab lépp mooy sóobu gum sóobu jaayante ak yonante bi ngir liggéeyal ko ci tagg julli ci moom ak cër yam war a amee ci loolu yi nag moom la sunu borom jaar la ci mottale ko ci nattu yooyu ñu ko doon teg kon sabab bu leer la am ci mbirum biir muy génn gi mu génnoon dem ci géej gi ak daal gi mu jaar ci loxo tubaab bi sëñ bi werdu Saasali ak werdu Tijaan yi yëpp jël na ko foofu ci tukki yooyu ci la jële werdu seeni sëriñ yooyu jëfandikoo ko juróom-ñetti at jël na werdu Saasali jëfandikoo ko juróom-ñetti at jël na werdu ak Tijaaniya jëfandikoo ko lu mat loolu lu toll noonu diir boobu dajal na ci lu bari ci ay taalifi sëriñi tasawuf yi sëriñi tarixa yi ak borom xam-xam yi lu mel ni taalifi Cheikh Sidi Moxtaar Kunti yi ak doomam ci tarixa xaadiriya yëpp da ko dajale naka noonu tawaalifi tarixa Chadaliya ak seeni ahzaab lu mel ni tëri Ibnu Abbad ak Zarruq ak Ibnu Ataillah ak nag yëpp dafa dajale nag noonu dajale tëri tijaan yi ci lu mel ni Jawahirul Maani ak Rima ak al Jaysh ak al Bughya lépp dafa dajale naka noonu seeni wird ak ci tasawuf ak yeneen téere yu am solo lu mel ni téere bi imam Yadaali xaatimatu tasawuf bu Yadaali Ibnu Mattal ci ña leen jiitu woon it seeni téere mu dajale ko lu mel ni Xóotul Quluub al Madxal ak Ihya Ulumuddin ak yiñ jële ci Junaydi ak Sirriyu Saqti ak Maaruf al-Karxi ak Abu Yasid al-Bustami ak ñi nekk ci gaa ñi nekk ci Risaalatu Xuseyriya ak Xilyatul Awliyaa ñu ñëpp ñu ci bari dafa dajale seen mbir dajale seen téere yër ko aju ca dund ko yëpp daf ko xool ak itte ju kawe ak jublu gu dëggu dajale ca la nga xam ne moo ko réeroon lépp mu fekk ko ci biir yooyu mu gën a dogg nag jëm ci suñu borom gën a sori mbindeef yi loolu yóbbu ko nag mu gën a sóobu ay xalawaat dugg ci àll yi bëccëg bépp mu di ko woor di fanaane taxaw di naafila du noppalu ci sikkar jàng alxuraan guddi ak bëccëg benn itte képp di ittam jubloom gépp di genn muy ngërëmul yàlla ak ngërëmul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gëlëm ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bari loolu lu mu daan julli ci moom ak di ko tagg xëcc gu tar goog yi nag ci la ko suñ borom tànnale boppam tànnal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon tànnug yàlla googu ca asal moo waral mu mel na meloon ba mu juddoo rek la ko mel ñu ko bind mu doon rabbaani muy nitu yàlla xamul leneen lu dul mbirum suñu borom garabu tawhiid sax ci xolam waaye nag aada li baaxoo am mooy ba noppi suñu borom teg ko ca xikmaam suñu borom lu ëpp ci lu muy dogal daf koy jaarale ci ay sabab mbir yëpp dogalam yëpp daf ko jaarale ci ay sabab moo tax ba ci dox jëm ci yàlla sax mënta ñàkk nga sóobu ca yoon wa nga xam ne moom lañ baax woon moom lañ xamoon naka njëkk ak roy ña la jiitu woon comme ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon royee Jibril naka noonu suñu borom digal ko it summa awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifa comme topploo ko sunu maam Ibrahim kon loolu mooy mbirum yàlla ci kaw suuf nga xam ne lu mu ko tànn ak lu mu manoon a jële ci moom direct rek lim tënk ay mbiram moom suñu borom mooy la muy dogal daf koy takk ci ay sabab moo tax mënta ñàkk jaar ci yoon wi ñëpp daan jaar comme ni yonent bi daan royee ci Jibril moom itam mu sóobu ci yoon woowu di roy jeexiti nit ñu baax ñi ko jiitoon ak donte loolu tekkiwut nag ne dañ ko gën ngir yonente bi jëlee gi mu daan jëlee ci topp gi ñu ko topp loo Ibrahima mbaa jëlee gi mu daan jëlee ci Jibril taxul ñu gën ko boroom xam-xami tasawuf yi dañoo saxal ni ki nga xam ne mun jasib la nga xam ne dafa xëccu suñu boroom xëccal ko boppam ci soppal ko boppam xëcc ko it
ba mu àgg ci yàlla it mënta ñàkk mu wàccaat ba ci suuf mu tàmbalewaat fi ñëpp daan tàmbalee ci njëlbeen gi rek doxaat ci doo ko yéegal. moo tax sëriñ bi tàmbalee ci jàpp ci sëriñ si ko jiitu woon ak sàkku leen a xam ak topp seeni jeexi topp seeni ndigal loolu sonneek suñu borom la gum ko sonne ay mbiram jaarale ko ci yoon bi nga xam ni ci la daan jaarale mboolem nit ñu baax ni sëriñ bi doonte dafa judduwaale tawxiid am ci martaba bu kawe it taxul mu mas a xëccoog benn boroom xam-xam maarifa lam xam mu sa xëccoog kenn ab xaalam yemut it ci jële ca kaw rek ni naa jële ci Cheikh Abdul Xaadir Jilaani maa Cheikh Ahmad Tijaani waaye ñi ci suuf ñi muy jëkk a jot rek te jàpp ñoo ko fete kaw ci ñoom la jaar yéeg jëm ko ba àgg ci ne yéeg nag jàll ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy li suñu borom baaxee dox ak ay nitam baaxoo doxee ak i nitam mësta woyefal topp kenn mësta woyefal topp seeni jeexit mësta bàyyi dara ci li war ci topp leen te defu li war ci teraanga diggante ak ñoom mosu cee sàggane dara lu ñëw ko te suñu borom loolu moo ko jagleel ngir mu mën leen a doon seeni maqaam mu mën koo téye waaye nag ba mu demee ba doon leen téye ko it nag taxawul fa ñoom yàlla moo ko yéege mu jàll ngir daf koo waajaloon ngir mu war a donn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax suñu borom ni mu ko yéegee nag fiir gi mu ko fiire digganteem ak lépp fiir gi mu fiir digganteem ak lépp bëgg mu féete ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du ci boole dara moo tax mu rekki lépp jaarle ko ci ay natt yoo xam ni dana dem ba cër boobee mu ko waajaloon mu mën caa jot moo tax sëriñ bi leeral na ka ko laajoon wax naa ko léegi ki ko laajoon ne ko kuy si sëriñ mu ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naka noonu ci tontu la mu tontu woon ak miiru Ndar bu ko laajee ba laajaale ko moom fan la jële wér yi daf ko xamal ne ko dama ko jële woon ci ñu ma jàppoon ne ay mu xàqiqoona lañ mooy ñu wér lañ ginnaaw ma dem ba am lu ma leer ci na ma ko yaakaare woon demewu ni sama borom yóbbu ma ci géej gi jox ma ñetti wér di yëpp jaarle ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bari gu ma bari lu ma ko liggéey jëlee ci yonente bi it mbir la moo xam ni moom bu dee ci biir cadre tasawuf moom dafay mutawaatir la fi ñëpp daanaka ñi soobu ngirum tasawuf jaamu yàlla bu set wecc ci sellal seen xol seen diggante ak seen borom dara raxu ci amuñ kañaan amuñ njës amuñu rëy mbooleen ñu jaar foofu ña ca dem ba qualifié ñu ca bare dañoo dem ba mën a jële ci yonente bi direct mu sax ña cay werante ñeneen lañ ñoo xamante ne jaruñ ci ngir moomu ñu jar ñu bare ci borom xam-xam yi tasawuf yi doon nit yàlla yu mag yi mag a mag jële nañ ci ñoom ñu ne gis nañ yonente bi yàqasatan dañ ko gis jëxëran ci lu du ay nelaw Sha'raani ci téere ba ñuy wax Lawaqihul Anwaar lim na ca mbooloo moo xam ne gis nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëxëran yàqasatan daa naka noonu Suyuuti yu ci téere bi ñuy wax Tanwiirul Halak fi imkaani ru'yati nabi wal malak ba tey ma nga ci tontu ñi nga xam ni dañuy wuute ci loolu dañ koy wedd ni mënta nekk indi ci ay tegtal yu bari tegtaloo xadis bi jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni man raani fil manaami fa sayaraani fil yaqaza wala yatamassalu sheytaanu bi indi na ci ay leer yu bari moom al-Hafiz as-Suyuti te xadis bi mi ngi ci Sahih Bukhari yu Muslim tudd na it wuute ga boroom xam-xam yi wuute ci xadis ba ak yoon yañ jaar ba taxriij xadis bi ci yeneen téere yi dul ñaari téere yooyu yeneen téere yi ko nettali te du saxiix yi taxriij ba lépp la génne ba ci ña wax ni sax gis gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dana ma gis ña ko bëgg a féetale ni gis gi gisuk ëllëg la yawmal xiyaam la sax ba tey Suyuuti yu weddi na leen ni loolu taxsiis amu ci ndax xeetam yépp danañ ko gis yawmal xiyaam ñi ko gisoon fii ci ay nelaw ak ñi ko gisu ci yam kon ñi dekk laa rabaat ne gis nañ ko te xamuñ ci ñoom lu dul ak ragal yàlla
xamuñ ci ñoom lu dul ak njub xamuñ ci ñoom lu dul tegu ci aw yoon ñaari mbir rekk war a mën a am gëm leen mbaa nga maandu ci waaye ama xuus ci derub jullit rawatina wàlli yu di ca wax lu la neex loolu posen la boo xam ni ku koy def la la ci fekk mat nay bàyyi xel mat di moytu fu mu toll jamono bu ne waaw te loolu ma waxee léegi jël nañ ci mbooloo mu bare ci ahlul xaas sañu wax ne gis nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mel ne Cheikh Abdul Xaadir Jilaani Abul Hasan Achadali Abul Abbas al Mursi ak Cheikh Abou Madiane ak ñu bare comme lim ko limee ci Lawaaqi'ul Anwaar al Qudsiyya noonu kon ci sonneeg suñu borom boobu ci la sëriñ bi ajoo ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wéyal ab liggéeyam li jëkk ci liggéey bi mu daal liggéeyal Yonent bi mooy taxawal sunna su Yonent bi ci njëlbeen ba ca mujj ga njëlbeen geeg mujj lépp taxawal sunna su Yonent bi ginnaaw ba farata yi jàllee ci xeeti jàmm yàlla yëpp na nga taxawal ci sunna su Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di tudd Yonent bi di tudd ay martabaam ay manaqibam ci di ko tagg ak di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam sëriñ mës a génn cadre tawhid bu set wecc ak liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës ko génn comme ni mu waxee dallani allahu ala muhammadi wa qaadani muhammadun li samadi ñaar yooyu diggante yàlla yonente bi diiniya tawxiidu ilahi nnaasi bi sunnatil maahi munal unnaasi wax nañ sama diine mooy tawxiid ak liggéey yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na fu mu waxee ne kasbiya tawxiidun wa mathun lin nabi alayhi taslima gafur lil muslim sama pàgguteef lépp mooy tawhiid ak wéetal yonente bi ak wéetal yàlla ak tagg yonente bi dundam bépp mu seddale ko ñaari xaaj at mi mu seddale ko ñaari xaaj benn xaaj bi julli ci yonente bi des tagg yonente bi salaatu sitta bi matihi sitta taatihi batta maatisaay al itisaau mooy jaamu yàlla ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy roy noonu la dundee moom sëriñ bi naka noonu murit yim daan yarit ci loolu yi la leen daan yar yàlla def barke ci yaram boobu mbooloo mu bare jariñu ci moom ba ña daan génn ña jëkk a génn mu jëkk leen a yeew yi dañoo dem ñoom itam doon ay rootukaay ñu ñuy roote ñuy tarbiya di defare ñoom itam ci kenn ku ne nag ca kem na nga tànk ci géeju sëriñ bi rek kii ma ngay jàngale alxuraan am ci cër bu rëy kii ma ngay jàngale xam-xam am ci cër bu rëy kii ma ngay tarbiyee nit ñi ci ay jikko am ci cër bu rëy kenn ku ci ne na nga tànk ci moom te ñu yëpp ni moom la sëriñ bi boole woon di leen ci yar lañ seetlu woon mooy kenn mësu fa bàyyi ko dellu ca fa mu jóge woon te du gis nañ ci ay doxinam ak i melokaanam ak toroxloom ak farloom ak sax gu muy sax ci lu koy amal njariñ loo xam ne duñ amati sikki sàkka ci ni kii lii mu nekk moo gën lañ nekk ko fa mas a bàyyi ko rek foo dem yaa leen di gën a rafet aw doxin gën leen a toraxlu nit ñi dañ daan xëccoo mooy ay daraja kenn ku ne jàpp ne yaa gën sa morom sëriñ bi la muy jëkk a def ci nit ki mooy bu demee ci nit ña day defar boppam ba dañuy wëlbatiku di defar ci moom boppam lay defar waaye du jóg ngir defar nit daana wax ni nit ki day yar boppam ngir mën a ànd ak nit ñi waaye du jéem a yar nit ñi ngir ñu mën a ànd ak moom loolu mooy yoonu sëriñ bi da ngay yar sa bopp ba mën a ànd ak nit ñi waaye du caagin da ngay jéem a yar nit ñi ngir ñu mën a ànd ak yow melokaan yooyu nag bu ñu ko gisee ci nit ñu baax ñëpp jamono bu ne dañuy xëccu jëm ci lu baax loolu moo waral mbooloo mi di toftaloo di walwali def genn saawa rek jëm si ci moom ñi ay borom xam-xam lañ ñi ay sëriñ lañu ñi ay jàngalekat lañ wet gu ne mbooloo dafa bàyyi ko ci ñi nga xam nag ñoo jiite woon adduna ak ñi jiite woon diine loolu ay borom yi cër kilifa yooyu yi nga xam nag ñooy doon borom cër yi muy sëriñ si ak borom xam-xam yi ak jàngalekat yi bi ñu fàqee jëm si ci sëriñ bi kon niti kese yi daan topp ci ginnaaw ñooñu moom taxuñ dee si wax loolu moo fàqaale ñëpp
ñu ñëw def ay mbooloo ku ñëw ba dem bala ngaa àgg sa kër sax sa xel bi nekk ci dëpp daanaka doo doyal ngir liñ gisoon ci ak taxawam gum taxaw ci buntu bi yàlla ak sànni gi mu daan sànni di duusi xikma yoo xam ne jotaay boo xam gëm gàtt rek nga jëlee fa njariñ lu rëy. wax nañu ni dafa am ku ñëw taxaw di déglu sëriñ bi muy wax moo di yéem ko lool mu waxee bu noppi mu jox sëriñ Mbay Jaxate sàll bi mu waroon fas mu waroon mu joxal ma ko ba nekk jox naa ko sama sàll bii ngir lii muy wax ci yàlla. waaye sëriñ bi ne ko nekkoon na ñëw ma jox ko sàll wu gën ci moom wii. bu ñëwee sëriñ bi tomb ñetti tomb ni ko li mat a def ak li matul a def ak li ëpp a def. ñetti tomb yi mooy li mat benn bi mooy li mat a def, tomb ñaareel bi mooy li matul a def, tomb ñetteel bi mooy li ëpp a def. li mat a def mooy jaamu yàlla ngir moo lay may àjjana di la musal ci safara. li matul a def mooy fo ngir du la may dara du la musal ci dara. li ëpp a def te bu ko sax xel xalaat ba mu ko waxee dafa dindiwaale tomb ba sànni ko te bu ko sax xel xalaat nag mooy ak mooy yàlla. kon duusi xikma yooyu ba tey la daan duusu fu mu toll ak li ñu xam ci moom ci jikko yu rafet ak tab goo xam ne suñu borom a ko ci dimbale ndax lam ko ci dimbale mooy dafa xëcc ci àdduna jox ko dajalee àdduna jox ko ak teggin yu rëy yu kawe ak jëflante yu rafet. loolu tax aw turam daj tasaaroo réew mi kapp nit ñëpp di banamti ko ak xetam. mu mujj doon waxtaani guddi yi ci ëtt yi, doon waxtaanu ñi war ca kaw raxle, doon béréb doon gëstukaayu gouvernement yi tàmbali ci gëstu buñ dajaloo ca seeni diwaan mbaa assemblée ya ba tey seeni waxtaan mooy mbirum sëñ bi di lijjanti ba xam fu mu jëm ak lu ko tax a jóg. waaye moom radiyallahu anhu mësta dañ ca nam meloon di wéet, amul kenn kum wéetali ko ku dul yàlla, amul benn àndaale bu mu jàpp bu dul ci yàlla, yëngutuwut mbaa muy dal ndare ci yàlla ak lu neex yàlla ak gërëmul yàlla. ci biir loolu benn boroom xam-xam du ko mën a bañ, kenn ku maandu du ko mën a bañ, kenn ku maandu maa nga am xam-xam doo ko mën a critiquer ndax gisuñ ci moom dara lu ñu war a mën a critiquer. moo tax ñëpp ñaar képp lañu woon wala ñett, kii day soobu si ànd ak moom, kii ñëw jëpp lu si, kii di xaymeem bu dépp lu si wutit xaymeem li mu nekk di ko rafet. noonu la doxe ba daanaka buur yi këri buur yi ñëpp ña ca bokk dañoo mujj ñëw jublu si ci moom. lu ëpp ci buur yi Kajoor ak Bawal, lu ëpp ci ña bokkoon ca nguur ga, niti nguur ga Kajoor ak Bawal dañoo ñëw jublu si sëñ bi. loolu tax siiw gi gën a dolliku, mbooloo mi gën di yokk. yàlla it dogalal ko giir gu ne ña ca doon tànneef ñooy ñëw di jébbalu si ci sëñ bi. giir gu ne rek tànneef yi ñooy jëkk ñëw ci sëñ bi, kilifa ya ak doomi kilifa yi. loolu moom suñu borom daf ko jagleel ci njëlbeen nga ak ci mujj gi. ay taalibeem dëkk bu ne ak métier mu ne ak giir gu ne kilifa ya lay doon ñaare, ñee leen topp doolu leen topp. te it kenn mësta manqué daraja topp ko te du yàlla yëkkatin la ci sa biir nawle ba nga xam ba doo ko natt bi. mu mel ne suñu borom dafa sose ay mbiram, da koo fondee ay kilifa. mel ne loolu la sëñ bi jubloo junj ci benn lenn ci xasida yi di wàqanteeg suñu borom ni ko nafaatani fanfa bi al iyaala yaa man xawal amira wal aqyala. jariñ nga ma kon na nga jariñ sama njaboot yow mi yilif buur bi ak i kàngamam. loolu nag boo amee dana tax
ñu di ko fuglu gouvernement bi di ko bàyyi xel di bàyyi xel ñi ko topp ndax siiw na waaye liñ ko xamee woon mooy xam-xam ak diine ak ko sàmmante te ñu bare ci nit ñu baax ñi it doon nañ séentu ci moom ak wilaaya loolu moo waral ñi nga xam ni boroomi xam-xam yi àdduna lañ àdduna képp lañ bëgg te xuusuñ ci yoonu yàlla dañuy daal di tàmbalee am luñ gis seen diggante ak moom tàmbali ko woon gannaaw ndànk par ndànk ngir ni muy doxee ak niti àdduna yi day feeñal seen awra ñoom boroom xam-xam yi di àdduna yooyu boroom xam-xam yi diine yooyu nga xam ne àdduna képp lañ doon sàkku seen xam-xam ni sëriñ bi doxee ak niti àdduna yi day feeñal seen awra bañ gum bañ seeni alal sori gum leen di sori ñàkk gum ñàkk mu daranteeg ñoom loolu day feeñal seeni awra naka noonu niti àdduna yi it dañ ko daal di bañ ngir léegi amut ak ñoom maslaa seeni alal bëgg murid yi ko gëmit ci doxin woowu lañ daan dox noonu lañ leen di woyofale ba tax na kon boroom xam-xam yi diine yi nga xam ne àdduna leen taxoon di sàkku xam-xam moom lañu bëgg sëriñ bi day metti ci ñoom naka noonu niti àdduna yi it sëriñ bi day metti ci ñoom ngir amul mel maslaa ak ñoom waaye nag ñi nga xam ni boroom xam-xam yi ëllëg lañ te mooy boroom xam-xam yi sellal te wéral seen diggante ak seen boroom ñooñu moom dañ koy bëgg méngoo ko nangu mbiram ñee it lañ koy bañee bokk na ci lañ koy bañee murid yi leen woyofal te woyofal seeni murid yi it daanaka bu dee boroom xam-xam yi nga xam dañoo bëgg àdduna bokk na ci lañ koy bañ murid yi ni ñu ko fonkee ak ni ñu ko réyale keneen comme doone noonu ngay woyofa ci seen xol noonu ngay woyofa ci seen bët loolu dafa tax ñu bañ leen bañ ko loolu moo waral nag njàmbat yi bari ci fànn bu ne lan li mi ngi jóge ci jullit yi yeneen njàmbat yi ci des mi ngi jóge ci buur yi ndax bu dee jullit bi la muy ragal ba tax mu di ko jàmbat ku ci dul ko sellal diggante ma borom la muy ragal ba tax mu di ko jàmbat mooy day ragal mbooloom fàq dem mujj sëñ bi te it daana am na benn lu ci ëpp seen mbooloo dañ daan fàq dem ci sëñ ba ngir yàlla lañ doon xañtu te fee lañ ko yëg buuru adduna bi it li tax mu di ko bañ mooy mbooloom lay bañ ñuy fàq di dem ci sëñ bi ndax ba tey loolu daana am na benn yu daan fàq ci ñoom ñu bare bari sax di fàq yi ñoom loolu nag lu mënti ñàkk la ndax yonente bi ne woon na jullit ci diggante juróomi mbir lay nekk dana nekk ci diggante jullit bu koy iñaane ak naafiq bu koy bañ ak yéefar buy xeex ak moom ak seytaan su koy réer ak bakkan buy xëccoo ak moom te it nit koo xam ni dangaa jekk-jekki ni fëll ci sa biiri nawle kawe leen fokk rek loolu yi du ci mën a ñàkk sëriñ bi juróom ñii yonente bi wax ne jullit bu ne yaa ngi ci diggante jullit bu lay iñaane ak naafiq bu lay bañ ak yéefar buy xeex ak yow ak seytaan su lay réeral ak bakkan buy xëccoog yow sëriñ bi sikk amul ci ni moom seytaan yàlla musal na ko ci ragal yàlla wattu na ko ba mënta topp bakkan kon ñett ñee fi des muy ki koy iñaane ak naafiq bi koy bañ ak yéefal bi xeex ngir balaa bi suñu borom dogal ci ab jullit bu mu tànnal ay cër bu ne mu war caa jaar mu war a jaar jot ci balaa bi nga xam ni képp ku suñu borom tànn da nga ci jaar muy aji iñaan ji ak ay naafiq bi ak yéefal bi te yonente bi nee na nit ñi gën a tar ab nattu ci nit ñi moo yonente yi ñu gën a topp ca ñu gën a topp ca te bokk na ci balaa yu tar yi fitna yi soppe bu réer ak pexey noon bu amum xel loolu it yàlla nattoo na ko ñi ay soppe lañ bëgg nañ ko lool waaye ak umpule ñee doon ay noon ba noppi bari pexe lool gudd ay xel
la ci des nag mooy posenu jege ñaale yi nga xam ne mbokki diine la ñuy doon ci nit ñi nii rek xam ne duñ doon ay borom xam-xam duñ doon ay nit yàlla ba tey ñooñu itam seen posen di royaat di ñëw ci moom. jullit yi sax lu bari ci seen i njàmbat duñ ko mën a fësal ngir mbirum sëñ bi dafa leer ci mbirum diine leer ci xam wàllu xam-xam leer ci nekk bu nekk ci yoonu sunna wu leer ak yoonu nit ñu baax ñu njëkk kon lu fi des la fa des mooy mbooloo mi fàq jëm si ci moom bàyyi leen nag di dolli ko jamono bu ne ba noppi nag ñi ko gëmit woyefal lu dul sëñ bi woyef ci ñoom ñenn ñi bàyyi seen i mbokk bàyyi ñi xamoon féete ci liggéey bi ànd ak lenn ci majso bi nga xam ne duñ mën a dékku mukk kuy woyefal mbirum sëriñ bi ñi ngi xeex ci yoon yooyu yëpp nag buñ ko dajale bokk na ci li tax jàmbat yu bari di tasaaroo jafe-jafe rek lu mën a ñàkk am it lenn ci majso bi yaa ngi feeñ ñii dañ yéeg ba ci kaw garab yi fa bi daanu so donc benn jafet loolu yëpp nag buñ ko boolee mooy sabab njàmbat du mën a ñàkk ci diir boobu ci lañ ràññikoo ci tur ñu di leen wooye ay murit ci diir boobu ci lañu ràññikoo ci ñu di leen wooye ay murit ràññiku nañ ngir sóobu gi ñu sóobu ci loxol sëriñ bi sóobu yoonu iraada ci loxol sëriñ bi mun ñu sóoboo tax na ñu di leen wooye al muridoon ndax ñooy mbooloo mi jëkk sóobu rek topp ab sëriñ di ko tarbiya wu futti ko bàyyi lépp noonu donte ay xaadira ngi fi woon di ay murit ay tijaan ak di ay murit ñii ñu ko sóoboo kenn da ko sóoboo wutoon noonu bu dee boor yi ak kàngam yi ñoom dañ daan jànkonte ak murit jànkonte yu metti fitnaal nañ leen nangu nañ seeni alal lu ne def nañ leen ko mbir mi di gën a dolli ko rek di gën a dolli ko rek di gën a metti waaye lu gën a metti nit ñi gën a jeng jëm ci sëñ bi waaw loolu mooy leeru dëgg ndax raq la ba ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee ab bataaxel di ko woo ci diine dafa wax ni kii di woote diine ji ndax am na fi ci dëkk bi ñu jóge ci réewam ñu ni ko waaw ñu dajale mboolem arab yi jóge woon Makka doon commerce si foofu ci Saam boobu Abu Sufyaan ma nga ca boobu jébbuloogul Hiraql dafa wax ni kii di woote ab yonent ana kan moo ko gën a jege ci yéen ci ak mbokk Abu Sufyaan ni ko man boobu moo ko gën a jege ci mbokk mu ko taxawal nii mu taxaw ci kanamam ña ci des mu taxaw leen ci ginnaawam ngir nee na dafa bëggoon bu fenee mu xam ko ci ñe ci bëti ñi waaye li ma jubloo foofu rek bokk na ci laaj yam ko laaj dani ko dañuy dolliku wala dañuy wàññiku ña koy topp mu ne ko dañuy dolliku mu ne ko ndax mas ngaa gis kenn dugg ca ba mujj mu mere ko weddi dem mu ne ko déedéet mu ne ko loolu leeru nubbu wala leeru suñu borom bu duggee ci ab xol du ko jënd dara koy bàyyi naka noonu it mbirum suñu borom bu tàmbalee day tuuti waaye day dolli ko waaye mbirum sëñ bi lu tartar yi gën a bari ci seen diggante ak nit ñi ñu gën a jeng jëm ci sëñ bi gën koo bëgg gën a walwala jëm ci moom noonu la buur yooyu du defee lañ man lépp ba mujj nañ njàmbar yi ñu daan jàmbar ma ñu yóbbu ko ca gouverneur général ca Ndar tuumaa leen fa tuuma yu baree bare gouverneur bi laaj leen ana seen sëriñ ñu ne ak fan lañ sosoo ñu ne ko seen sëriñ mooy Cheikh Ahmad Bamba boroom xam-xam la
jaamukatu yàlla la xamuñ ci moom dara ci muy tooñ kenn xamuñ ci moom dara boroom xam-xam yi xamuñ ci moom dara lu ñaaw mun leen kon da ngeen leen di génnee ñu dem ci seen sëriñ baatu joxe googu mu joxe ndigal ni génnee leen ñu dem ci seen sëriñ ci dëkk ba seen sëriñ nekk te mujjug Bawal te mooy Touba loolu nag ci lañu amee occasion daal di fàq dal ci kaw murid yi ci waat gu ne lakk seeni kër jël seeni mbay amoon ci alal ñu nangu ko mën xataat yu métti ñu mën xataat lépp ñu daal di dajaloo ñëw ci sëriñ bi bañ ko jàmbatee mu bind bataaxel moom sëriñ bi gouverneur général wax ko li xew ak ni mu amee waaye gouverneur bi daal di yable moom itam def lu ay gëstoom waaye gisul dara luñ leen war a ragale gis nañ daal dara sababul mbir mi lu weesu iñaane leen benn buur yee leen iñaane ña ca des di ay jullit ni ñoom it fiir guñ fiir ci seen taalibe bi ak ñi leen daan topp moo tax ñu di leen jàmbat waaye defuñ dara luñ leen war a jàmbat noonu nag la gouverneur Sénégal joxe ndigal ni nañ bàyyi murid yi ñu dëkk fu ñu bëgg a dëkk li feeg ràññiku wuñ ci ñàkk a sàmmonteeg loi générale bi loi bi rek mbaa ñu ràññiku ci ñàkk a topp seen diine islam lam leen digal li feeg ràññiku wuñ ci loolu ñu leen bàyyi ñu def bëgg a dëkk bu leen ko defal dara xew-xew boobu mi ngi nekkoon ci diggante 1306 1307 noonu rambaajkat yi dal iñaankat yi dal tuuti waaye jamono boobu sëriñ mi ngi Tuuba la mu leen daan digal ñoom murid yi it ginnaaw bu mu defee la ko la mu war a def ci digganteem ak ñoom ci wàllu zaahir te mooy bind bataaxel ki nga xam ni moo joxe digal loolu pour mu lijjanti ko it da leen di dajal nag di leen digal muñ di leen dëgërloo di leen di yëkkati seen i itte ba mu yéeg ci itte saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal ñu wax ni leen saxaaba yonente bi day daje nañoo lu gën a tar lii ngeen dajal ndax rey nañu ñenn ñi tuur nañu seen i deret ñenn ñi nangu nañu seen i alal ñenn ñi génn nañu leen ci seen i kër te loolu duxul seen diggante ak lañ ko sàkk ba dañoo mujj am tàggu sunu borom mu leen tàgg ne lil fuqaraa il muhajirin alladina uxrijuu min diyaarihim wa amwalihim yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwana wa yansuruuna allaha wa rasulahu ulaika hum sadiqun ni leen muñ moo tax ñu am tàggu yàlla woowu ni leen yéen xanaa xamu leen ni ñooy seen i bàyyi ci diine kon tiitaange ji ak xeet ji ñu ko war a waral ci yéen te yéen de moo ne xanaa dee sax war naa doon lu tuuti ci yéen te yonente bi mooy seen royteef mooy suñu borom wax laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun hasanatun liman kaana yarju llaaha wal yawmal aaxir muñ leen te képp ku rafet ku ñaawal seen diggante moom it yéen ngeen rafetal rek ku ñaawal digganteem ak yéen ngeen rafetal seen diggante moom idfa' billatii hiya ahsan waaw fa idha alladii baynaka wa baynahu adaawatun ka annahu waliyyun hamiim wa maa yulaqaahaa illa alladiina sabaruu wa maa yulaqaahaa illaa duu hazzin aziim lu ma doon nañu ko defal rek yéen ku ñaawal jëm ci yéen da ngeen rafet dem ci moom loolu mën naa tax ñu leen bañoon soppi ko doon ay soppi te loolu ak muñ ko mën a may yéen daal na ngeen bàyyi xel li suñ borom wax ni yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim xanaa su ñu leen dee woo jiital ma ci seen kanam loolu war naa daal seen xel te bu boobaa ke leen di bañ du leen naqari waaye sax bu leen masaan waar dañuy màndi ci ndoxum waaraate moom yi dañuy daal di sawaraat ñu jóg di fecc ñuy jóg yooxu ñuy jóg daan waay jël noonu yi la sëriñ bi nekkee ñoom foofu yi ba nim toxoo Tuubaa dem Jolof tuxoog sëñ bi ci Tuubaa jëm Jolof nag jógee Jolof te mooy Mbàkke Bari
dem ci tukkib géej gi tuxu bi dafa am ay sababi zahir am ay sababi baatin sëriñ Mouhamadul Amin day wax ni sunu sëriñ di doomi nijaay sunu sëriñ sëñ Mbàkke Buso moom sëñ Mbàkke Buso moom ma nett li nee na nett li ne ko li sabab sëñ bi tuxoo Touba sanc Jolof mooy nit ñi biñ baree ci Touba ba ñenn ci taalibe yi denc ay soxna nit ñi ci desit tuxoo ci yenn ci dëkk yi ñëw sanc si Touba ñi doon tarbiyewu daal di jaxasoo ak ñeneen ña ca des loolu yi daa bokk ci li yàq programme bi mu bëggoon dafa am programme bi mu nose woon dafa am ponk bu ci yàqu mooy li mu bëggoon mooy ñiy jàng xam alxuraan ak xam-xam nekk ci ak wàll ñiy liggéey nekk ci ak wàll ñoom ñaar bëggul ñu jaxasoo waaye li gën a disaat ci moom nag mooy ñooñu di jaxasoo waat ak nit ñi nga xam ne bokkul ci ñoom jàngkat yi day bëgg ñu beru liggéeykat yi beru bëggul ñu jaxasoo ci biir loolu ñoom ñoo ñii di tarbiya ñoom ñii di jàng ñii di bay bëggul ñu jaxasoo nit ñi nga xamante ne bokkul ci ñoom loolu benn la ci ba ci desaat mooy dafa amoon cofeel lool ci aji moom sëriñ bi ak siyaar yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba daana ko wax na ko lenn ci ñi mu daan waxal waxi biir wax na leen mbirum aji boobu sëñ Modou Lamine nee na am na kenn ci taalibi gànnaar yi Mauritanie ñu bokk ci waa Daymaan yoo xam Muhammad ibn Hamd al Abhami wax ne sëñ bi benn at moom yi rek ca Touba wax na ko ni ko ndax am nga cofeel ci siyaar ji Makka ak Madina nee na ma ne ko waaw ana fu ma koy jël nee na sëriñ bi ni ma demal ca sa waa kër nga waaj te bu at sa mujjug at mi nga ñëw balaa at mi jeex nga ñëw ndax dama bëgg a ànd ak yow ñu aji nee na bi ma demee di waajal sama bopp di waajal sama njaboot jékki-jékki dégg yëngutu yi ak tartar yi nee na man inna ilayhi raaji'uun muy coow yu bari rek sëñ Mbàkke Buso nee nag bi loolu amee fër-fër jooju am ci ñaari mbir yooyu muy jaxasoo gi ak bëggum bëgg aji ñaar yooyu fees xolam dell moom sëriñ bi sëñ Mbàkke Buso nee daf maa woo waxtaan ceeg man diisoo man ci bëgg a sos béréb boo xam ne dafay mën a ràññetle diggante ñaari kuréel yooyu muy ñiy jàng ñeneen ak ñeneen ñi ci des xàjjale mbooloo ngi tarbiyewu ak ñeneen ñi fi ñëw di saar yi dem ñoom ci seen jëm bopp yi mu xàjjale leen diggante ñuy jàng ñuy liggéey daal loolu dama ci am xalaat ngir ñiy jàng mën a jàngale nee na booba it la tànn sëñ Daam Abdourahman ngir njàngaleem alxuraan tànn it rakkam borom daaru ngir njàngaleem xam-xam mu bëgg leen yóbbaale ñoom ñaar ak mbooloo miñ yor ci béréb bu yees boobu mu sos bañ faa yóbbaale keneen ci njaboot gi nag ñi nga xam ne boroomu njaboot lañ ci taalibe yi des fi daal ne ma yow nag kon mën ngaa des fii ci Touba doon magum njaboot gi mu wax ko suñu Mbàkke Buso mën ngaa des Touba yow doon magum njaboot kilifa njaboot gi bu defee ñiy siyaare si di indi ay addiya bu ñëw yem fi yow yaay xool daal ba koo ci jàllale si nga ku ci mën a yegg si nga yegg si waaye ku ci mënta yegg si nga tey waaye loolu sa xalaatu bopp lay doon waaye loolu lépp ñu yëgoo ko rek maa ngi yow sëriñ Mbàkke nee na ma dëppoog moom ci xalaat boobu nee na ma ne ko waaw loolu de xalaat bu am barke la rafet na incha allah nee na sëñ bi daal tàmbalee waaj waaye nag ci suuf di waajtaay boo xam ne feeñut ñu néew daal ñoo ko yëg ci ñi nga xam ne dañoo sës ci moom bi mu ci dogoo nag bi mu dogoo ci dem te boobu fekk ne nee na sama waajur mu ngi nijaayam yëgg ko sëñ Buso bi te boobu nee na sama diggante moom daf cee noppi woon rek daanaka daf ma ko bàyyee bu wóor mel ni aaje woowu ma sëriñ bi mu demee ba dogu it xam ne mëneesu ko koo ñàkk yëgal mu dem yëgal ko waaye loolu diis ci moom loolu diis ci sëñ Buso bi loolu
disaay gi mooy dafa xam fiiru buuri Jolof ak seenu ñàkk mën a muñ ndax dañoo wóote daal ak waa Kajoor bi mu nekkoon naka noonu doomi soxna ya nekk foofa it ba tey duñ jox kenn seen doom duñ joxe seen doom daanaka kon ba tey foofa wóote nañu ko ak waa fii te duñ mën a muñ ci ku ñëwee di jël seen doom mu doon ragal rek sëñ bi ñu di ko bàyyi ko ci ñaari côté yëpp doomi soxna yi ak caddu yëpp moo di ko takk soxna loolu rek la doon ragal moom sëñ soxna tere na ko waaye du tere rek jaxaral nag daf ko tere ci gaaral rek won ko daal dafa nekk ci ay yàqu-yàqu nii ngir bëgg rek xelam dëpp won ko sew-sewi aada yi réew moom yi wax dëgg boobu muy Jolof mu xamal ko it ni ko moom bëgg-bëggam moom mi dëppoo ak seen aada ñoom waaye boobu fekk na sëñ bi dogg lool rek comme li nga xam ne noonu la nit yi tasawuf yu mag yi baaxoo dogu ñoom wéyal seenu dogu dañ ko boole ci seen cosaani tarix naka noonu dogu ci dara bu mu jàng nga bàyyi ko it ñoom xeetu murtat lañ ko jàpp daanaka deesaxa leen dugal noonu la sëñ bi laxase ci weeru Sawaal ci atum bay sa sin te mooy 1312 dem Jolof noonu la ànd ak ñoom dox ba Mbàkke Bari ngir béréb yi njëkk a jot jëkk ñuy àgg Mbàkke Bari ndox amu fa loolu kon mooy sababu zahir bi tax sëriñ bi toxoo Tuubaa dem Mbàkke Bari mu des sababu baatin bi mën a doon mën a am zahir ak baatin sababu baatin bi nag dañuy wax ne ginnaaw juróom-ñaari at ci bi mu sañcee Tuubaa wala juróom-ñaari at yu manqué tuuti biir weeru koor ci atum bay sa sin 1312 yooyu ni ko sëriñ Abdul Ahad nag la def li'tikaaf ci Daaru Xudoos ci jàkka ji sëñ Mbàkke moom la yeesu ba muy def li'tikaaf fale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu mu jaayanteeg moom ci di ko liggéey bëgg ko liggéeyal liggéey ba mu niseeroon ca atum asasi mu waxee ne waa adhara al xidmata ama jaysasi wa qalbuhu admaraha min asasi liggéey bi mi ngi ko feeñal ci atum jaysasi waaye xolam moom ma ngi ko dencoon ca atum asasi bi mu jaayanteeg moom fas yéene liggéeyal boobu yi ba noppi ni ko nag dama bëgg a bokk ci mbooloo mii ànd ak yow boobu yonente bi mu koy feeñu mi ngi ànd ak saxaaba yi ahlu badar nee na yonente bi ni ko ñii ma àndal leen day la ci daan boole nit faat na ndax tuur deret ci daan boole nit te tuur deret faat na loola ci mën a boolewaat nag ab natt lay doon boo xam ni nit dem na ba toll fii nga toll ma feeñoo ko nii ma la feeñoo laaj ko lu mu bëgg lu bëgg lu dul lii nga bëgg te bu demee ba ci biir du ko mën a dékku te bu boobaa dina fa dox yàqule ba faaw te yow da ngay sama waaye bopp yoo xam ne bëgg lu ma la loolu ni ko ñetti weer daal moo la tee doon xutbu zaman bés ni ko tey mën nañ laa tëbal ñetti weer yooyu nga doon ko waaye nee na sëriñ bi ne ko loolu di baax na lool waaye nag sama gis jël na lool te it ruu gi laa xamul lu mu attan waaye lépp lu sama ruu attan sama jom attan na ko nee na foofee la jaayante bi yonte bi ko ci suubu liggéey boobu ngir am cër boobu nee na yonte bi ne ko waaye dëkk bii da nga koy génn ndax aar nga ko kaaraange joo xam ni dara lu la naqari mënu la fa fekk te lii ngay cër bii ngay sàkku ci ay naqar ak i tis kepp ci lay jaar loolu moo sabab ba ñu waree rek ca saase la daal di toxoo fa fa dem Mbàkke Bari ba mu demee Mbàkke Bari nit bu gàtt la fa am rek jaxase yi tàmbali ñu tàmbali ko jaxase ak tubaab bi ba lay xew ba foofee lañ ko wooyee mu dem Ndar bañ àtte boobu ñu àtte ci fukki fan ak juróom-ñetti yor safar kon xam naa day mel ni bu fekkee dafa wari rek dem kori diggi tabaski tamxarit ñeenti weer la fa am digg wi ba mu tàmbalee lañ ko woo nga xam ne fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar
ci atum Jaysasin muy fukki fan ci weeru août 1995 ci la atte boobu am. ci la génn gi Jolof am génn gi foofu mu nekkoon Mbàkke Bari dem Ndar. Sëriñ Bachir mi ngi wax ni sëñ Amsatu Jaxate nettali na ma ni mi ngi fàttaliku benn bis lépp day mbirum bàtti moo xam ne zahir si dina am waaye fekk ne suñu borom am lu muy dogal ba noppi. moo sëriñ Bachir wax na ni sëñ Amsatu Jaxate dafa ko nettali ni ko benn bis damaa fàttaliku sama waajur ñëw ci sëriñ bi di ko siyaare si. booba gone la moom sëriñ Amsatu mi ngi toog ci seen diggante ci seen pegg. sëñ Amsatu nee na maa ngi bokk na ci la ma dégg sëriñ bi wax ko sama waajur dana ko damay waajal ab tukki bu sori ci jamono bii nu toll. nee na sama baay ni ko ndax mooy Jolof ci may dégg ñun dañ faa bëgg a dem. nee na sëñ bi ko déedéet bokkul ci xeetu tukki woo waaye ab tukki la kon day mel ni bàyyi woon na xel yoonu géej gi boobu te jàppoon na ko ndax mbirum bàtti na mu doon tamit borom. naka noonu buux buuxloo gi nit ñi daan buux buuxloo ci kawam di raj rajloo di wéj wéj di coow kenn ku ne di ko sàkkoo jox cërub adduna loolu moom dafa mel ni daf ko daan moytu te bëgg koon. sëñ Bachir mi ngi nettali ni mbooloo murit mu bari mu bokkul nettali nañ ma ni ma am na benn bis bañ gum bañoon buux buuxloo gi benn bis mu ñëw ci jàkka ji nit ñi jëkkante lal sajaada bi ba xaw caa xeex. sëñ bi ba mu leen dalloo da leen ne sama sajaada bii de danaa ko teg ci béréb boo xam ni kenn du fa jage kenn du ma ci dimbali kenn du ma dimbali ci loolu gi incha allah. ñenn ñi ne xaaj na dafa bëgg a aji ñenn ñi ne xaaj na daa bëgg a dem tukki wax day wéet moom képp ci àll xalaat bi ñu am ko ci waaye boobu dafa mel ni tukki bii rek la jublu woon ci ñu xaaj na tukki bii rek la jublu woon ci ginnaaw bu mottalee Muxaddamatul Xidma ndax sëñ Bachir nee na ma Muxaddamatul Xidma bii moo sabab tukki bi génn gi dem ci géej gi léegi sabab bokk na ci li mu wax ci ay xasid li mu wax ci xasida yi ci sababu biir yi moom sëriñ bi sababu xaybati ya an allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi wax na li sabab tukki bi mooy yàlla dafa bëgg ma am ci moom daraja dafa bëgg it ma doon kuy ràmm sama nit dafa bëgg it ma liggéey ca daw mi. kon loolu ba tey tukkib géej gi ba tey tukkib géej gi kon noonu la amee ay sababi zaahir ak sababi baatin waaye day def suñu borom lum namu lu ne fokk mu wutal ko ay sabab yu muy jaar. sëriñ bi mu wàccee Mbàkke Bari la tàmbali ñuy liggéey kër gi. sëñ Madu Lamin ne wax na faak ñenn ca kàngam ya nekkoon foofa njëlbeen gi mel na ni ñagasug wax am na ci ba àgg ci ñoom ñooñu lenn ci ñoom am na ci ñoom ku wax ni ñun kat doomi soxna yi miinuñ ci sunuy doomi soxna miinuñ ci ñoom lu mel nii ñu ñëw di buur la ci suñ kaw daal ni ñii ay buur képp lañu ñu ñëw fii ngir xëccoo seeg ñun suñ suuf sii daanañ leen dégg nag daanañ dégg seeni mbir daal ni wallaahi mënuñoo fii duñ fi gis aw yiw ci ñun tey duñ dëkkeek ñun ci suuf si nii ci nii ñu mel duñ ci dëkkeek ñun ci suuf si façon waxin bi mel noonu am na ci kàngam yi koo xam ne loolu la wax ci bi mu waxantee ak sëñ bi ba ay ñagas am seen diggante ci bi sëñ bi doo ko sañ ci Mbàkke Bari waaye loolu mooy yoonu yàlla bi muy ànd ak ay wàlli yoom rek jamono bu ne day ànd ak ñoom ci melow jalaal ak jamaal ci melow jalaal ci la leen di seeni noon di feeñoo yoo xam ni dañ leen di weddi waaye loolu fiir gu suñu borom fiir ci ak nitam la ngir bañ mu jàng jëm ci kenn ku dul yàlla. sëñ bi ci doyloo gum doyloo yàlla ak wan gannaaw mbindeef wax na yàlla ni ko man huwa afdalu min al ihsaani min malakin aw jinnin aw insaan ma ñaan la nga gàntal ma mu ma gënal rafetal bu ma malaayika defal mbaa jinne defal ma ko mbaa nit defal ma li kaw ni man ayka huwa al xataaya li mahwihi al uyuba wal xataaya wa kaw ni ihsaani li bariyati al xijaab ngir yow su ma la ñaan nga gàntal ma
loolu mooy jëmmi ak may ngir dafay far ay ayib di far ay ñaata wa kaw ni ihsaanil bariyati xijaab te rafetalu mbindee fi kat kiiraay lay doon bu dox diggante nit kañ rafetal ak borom te loolu dara jëm moo tax nee na ma ñaan yàlla mu gàntal ma moo ma gënal rafetal bu mbindee rafetal jëm ci man moo xam nit la mbaa jinne mbaa malaay kon yàlla dafa baaxoo ànd ak ay waliyoom ci sifatul jalaal ak jamaal jalaal ji ci lay koy ay noonam di feeñoo ak mbañal dox seen diggante ba nga xam ne du xeemeem ci ñoom dara du xeemeem dara ci kenn ku dul yàlla waaye ci sifatul jalaal bi melaw jalaal bi jamaal bi ci la ko suñu borom yi feeñoo ba am ay soppe yu ko sopp womatu jëm ci moom yàlla tàggatal leen ba mu mën a liggéeyal yàlla ci ñoom ñaari melo yooyu noonu la nit yàlla yëpp di doxee yonente yi ci lañ daan dox awliyaa yi ci lañuy dox kon ni ñooñu feeñe di wax ak moom waxi ñagas ñii iñaane ko ñii jublu ko jaxase noonu la beneen qualité feeñe boo xam ne ay kilifa lañ yoo xam ne dañuy ñëw di sàkku si ak cofeelu sëñ bi sàkku féete ak moom délégation di ñëw lenn nag ci kàngam yi di ñëw di ko siyaar si waaye nag rambaaj yi kon dañuy continuer ñëw itam seen programme di continuer seen liggéey rek noonu lañ continuer seen liggéey ñiñ mën a jokkool ci waa gouvernement bi ñuy jokkoo ak ñoom ndax caddo yi fi jëkk nekk yi fi nekkoon daanaka ci doole lañ daan dund ak di dund ci nit ñi bu gouvernement tubaab bi ñëwee nag ba noonu ñu daan jékki-jékkee ni kirtim ab dëkk nangu lañu yor mënatuñ ko duñ man lu dul occasion ne ci jaxase yooyu jaxase diggante nit ñi ak gouvernement bi ngir ñu mën a am occasion bu ñu lekkee àll bi ndax foofu ci loolu lañ daan sukkandiku booy fee nag jaxase rek kii da leen a bañ kii nanguwut a joxe li mu war a joxe diw mii fitna ju rëy mën naa bàyyi ko ci moom kii mii nit ñi dañ ko fonk di ko kopp-koppal léegi mën na fi andi lu rëy rëy mën na fi andi ab guerre te boobu sëñ bi daa bari mbooloo bari ay talib ñu di ko màggal te teg ko foo xam ne mosuñoo gis ko fa teg kilifaam lépp ñuy ko leer laal tubaab yi ni ko nag seen kilifa gi bu leen digaloon ne xuus gi gis nañ ko xuus ñaar bay mbiram mën naa lent ci ñoom ci mbirum ña ko jiitu woon ci ay sëriñ ndax comme Maba Jaxu ab xeex la jihaad la woote woon Maba it dafa mel ni ku ñëwoon rek ngir yeggale xare yi Alaaji Omar muy càll la xare goo xam ni sax na fi lu ma téeméeri at jihaatu Cheikh Omar mi ngi jokkaloo ci jihaatu Souleymane Baal jihaatu Souleymane Baal mi ngi jokk ci jihaati ku ñuy wax Nasiruddin ci Sahara bi Nasiruddin dafa jubloon na roy ci kilifay jullit yi ci njëlbeenu islam noonu la rambaaj yi demee jokkoo commandant bu Louga ak Jolof doon Leclerc mu doon ko manqué ku tooy koo xam ne mbir yi du ko lijjantil boppam day jàpp ci lañ koy wax rek te boobu turu sëñ bi àgg na foo xam ne ak bari taalibe yi foo xam ne maanaam ku xamut mbiram rek foog nga ragal ko ñu daan dégg it ñu woyee fale mbiri àdduna yëpp ku xamul dëgg mbiram foog nga ragal ko waaye ku ko xamit da nga xam nag ni mu woyee fale mbirum àdduna ak ni mu bañe ab xeex daan faral di naqarlu lool sax wàllu yi nga xam ne ak borom xam yi daan jihaad ba seen mbir mujj naax saay loolu daana ko naqar lool koo xam mbiram daanaka da nga xam ne loolu du mbiram waaye ña ko xamutit foog ñu di ko tiit rek waaye ku ko xam de da nga xam ni buñ ko yóbbuwutoon ca géej bu wutoon moom mooy demal boppam ba ca àll boo xam ne kenn du fa mën a agsi mu nekk fa dafa jàmm yàlla mbaa mu dem ca Kaaba ga dëkkaaleeg moom ngir wét ak jàmm yàlla ndax daanaka géem moo ko gën loolu ak fes te loolu laabiire gi mu laabiire Alburi buuru Jolof
ak lam jëkkoon a laabiire Lat Joor ma ko fa jiitu woon ab tegtal la ci bu leer ndax lam jëkkoon wax Lat Joor leer na dañu ko woon da ngay bàyyi gàngoor gi lépp te ñu jaamu yàlla bu bàyyi yàlla daan la may lu gën li nga doon sàkk Alburi bi mu ñëwee lu mel ni lam tontu woon Lat Joor la ko tontu ba noppi joxaat ko meneen misaal ndax dañu ko ñii di xëccoo ak gouvernement France bii de ni ma leen mën a misaal ñi ngi mel ni nit koo xam dafa jël ay kuuy yeew leen di leen yafal ngir bés bu mu leen di xaare di leen di sonn lool ca dund ba di ko raay ngir bëgg xayma am xaymatif lool ci mu duuf waaye xar yi dof buñ dof mujj ñi dañanteeg moom ci di ko tere ñàdd bi def na ñàdd bi mu leen ñàdd bi lay sàkku si kooku muñ gamuy muñ ci dañ googu ñu koy dañ lu dara lu weesu rek di ko waaj di waaj xam ni am na bis sàngam bu ko soxla te buñ ci àggee moom leen bëgg daanaka noonu la joxoon misaal ci tubaab yi tekkeeral gi ñu tekkeeraloon man gi ñu mënoon wéy kirtim lépp nangu ko ba noppi di tey lépp lu ñu bëggoon lépp ba jàngat réew mi ba xam ko ba xam ni ñuy doxe képp waaye nangu ko lu leen yomboon la ci njëlbeen gi ngir ngànnaay yaag nañ ko waajal daal lépp nag ci dégguk sëñ bi ak ñawuk xelam dafa xam seen capacité ak seen qualité ba moo ko gën a xam buur yooyu nga xam ne buur yi àddina la yoon yu daan xëccoo képp sëñ bi ni leen xëccoo gi ngeen di xëccoo ak yéen itam noonu képp la demee nii ma leen waxee leen ñiy tudd ay jihaat ak yooyu yépp de daanaka musiba lay doon wax ne bu ñëwee ca kaw kooke ko doon wax rek ci lay këpp noonu la biiram la waaye nag yàlla mooy def lu mu bëgg na muus ay sawab bi lekk lark moomu doon xaakimu Louga te mooy commandant Louga bi mu demee ba reconnaître li ko rambaajkat yi wax la yóbbu xibaar bi ci gouverneur général ca Ndar ay gouverneur boobu ku tey la deewul jekki-jekki rek ni sabax ci mbir waaye dafa dem ba am luy nuru preuve bi moom la Sëriñ Fallu nettali ni Sàmba Lawbe dafay ñëw Jolof ma Abduloo ku ñuy wax ma Abduloo daje fa ak moom Sàmba bi waxtaan ak moom ba ni ko sax Ndar maa nga fa doon defarlu ci ku tudd diw sàngam sama kaase léegi ma Abduloo jàpp tur woowee ba mu demee Ndar dem ca kooku laaj ko xamal ko ni ko Sàmba Lawbe sama xarit la waxataan ak moom ba ni ko du dafi doon defarlu ab kaase bi ko am ni ko anam moo xool ndax baax na bi mu gisee kaase bi jël aw këyit mel ni luy essai ci la ko tamponné ci aw këyit fexe ba lem këyit woowu yóbbu ba mu lemee këyit woowu yóbbu nag ci la bind ab bataaxel boo xam ne dafa bind gouverneur bi général bi ni ko man Sàmba Lawbe bi maag Ahmadou Bamba noo ngi lay xamal ni nangam baal wan ko ni daal ba yóbbu wàcc ndax ñun jihaat am tax a jóg loolu nag day mel ni mooy preuve bi nga xam ne nag ci la gouverneur général bi sukkandiku nag ba jàpp ni kon nag lu wér na li ñu koy tuumaal dëgg la léegi bëgg naa jihaat ngir moom yor na aw këyit wuñ tàmpal te bind nañ ci tam loolu tax mu bind bataaxel commandant Louga yónni ko ci sëriñ bi ngir mu woo ko mu woo sëñ bi mu ñëw pour waxal boppam boobu sëñ bi dafa am ngànt te dawul def dara ci lu dul ndigal mu yabal borom daaru moo doonoon rakkam di loxo ndi jooram mu wujjil ko waaye ci li suñu borom di dogal dafa mel ni rambaajkat ba doon jaxase daa jaxase waale ba sikkloo gouvernement bi ñu leen même bu ngeen ko woo du ñëw te bu ñëwoon it du siggi xool leen ngir xam na loolu ci sëñ bi ndax sëñ bi loolu dafa def ak woye faram adduna la du sikki xool kenn bi mu dikkul nag maam Thierno dikkal leen buur bi daal di gën a mën a wéral nag ni kon liñ ma doon wax nag kon dëgg la daal di mer daal di jox ndigal commandant bu Louga ni ko nag na waajal ab arme te dem jëli ko mu daal di waajal ab arme boo xam ni sikki sakki wutoon ci ne ab xare mënta ñàkk am ndax jàpp ndax am na lu ñu jàpp ci moom loo xam ne sore naa fa mu nekk waaye sëriñ bi yëgu ci dara bañ leerale ko noonu nee na mu wax ni xamoon ni mbir mi toll sama ñàkk ñëw toll na leen foofu daal di yebalaat borom deru yoonu ñaareel mu ngir mu leeral ko
commandant Louga boobu ne ko ngànt rek ko téye woon waaye bu fekkee ñi ngi koy ittewoo ba léegi moom mën naa ñëw waaye buñ sonal seen bopp buñ yàq seen alal ak di sonal seen bopp ci waajal ay ngànnaay ndax fii aw ay amu fi ab xeex it amu fi borom daal du jëm dem fekk leen jeewal sëñ Bachir mi ngi wax ni sëñ borom daaru ba mu demee ba jàkkaarloo commandant bi daal di wax làpptoo bi te mooy interprète bi li ko tax a jóg nee na bi mu waxee ba bàyyi dafa gis commandant bi tontu loo xam ne dëppoo wut ak lii mu doon wax moom borom daaru nee na ma xam ni kii bi interprète bi dafa soppil samay wax nee na ma xam lii moo sabab lii lépp li xew lépp ko sabab nee na ma woolu ma dem ca ku ñuy wax Baraan Jaw sàkku ci moom mu interprète ma sama diggante ak moom nee na bi mu ñëwee mu wax xaakim bi muy commandant bi ne ko dafa tuumaal kii doon interprète mu bëgg wax li mu bëgg a wax pour ma leeral ko nee na commandant bi da ko bismillah di acca nee na bi ma ko leeralee ba mu ko leeralee ba mu dégg ko la nekkoon ci kanam gi ci ak soppi ko dafa daal dañ ma gis mu daal di kanam gi soppi ko nee na mu ne ma li nga def baax na ndax man waa ji waxal ma ko nii ne ko ginnaaw noonu la demee kon du ma ñëw waaye fii laay sax léegi nga dellu ci sa mbokk léegi jox ko bataaxal bi pour mu ñëw fii ëllëg daal di ko léegi mën ngaa ànd ak interprète bi pour mu won la yoon waaye fekk kooku nee na ci rambaajkat yu mag yi la bokk borom daaru nee na rambaajkat bu mag boobu bi mu xamee ni xam naa mbiram dafa tàmbali di sàkk pexe léegi ba bëgg duma àgg ci sëñ bi te waxtu yi ñu jox faatu ngir bëgg daal waxtu yi wees waxtu yi mu war a wuy si wees ngir mel ne lënt am ci lënt moom doon lënt mu yeexantalu di tayal ni ma nag léegi tàngoor yu mënu ma ci dem dama tàngoor yu mënu ma ci dem da ngay xaar ba kër gi sedd nee na bi kër gi seddee ñu génn tuuti mun ma léegi du ma dem te réeru ma te boobu reer nee na kenn taalagu nee na gannaaw bi mu ne ma damaa gëmmentu léegi daal demal bu fekkee da ngaa yàkkamti ànd ak kii mu ànd ak yow gannaaw bu mu ko wanee weneen yoon nag bu bokkut ak yoon wi ñu war a jaar borom daaru nee na mu boole ma benn waaye ba noppi dénk ko ca suuf mu réeral ma ci lëndëm gi waaye say borom daaru ak ko jàpp ndeem ak ko dalam lépp nag dafa am ñaw boo xam ne kenn mënu ko wax borom daaru nee na ma xam nag mbirum waaj ma daal di koy bàyyi daal di sukkandiku ci biddiw yi daal di jublu rek seet biddiw boo xamante ne nett dafa tiim mbàkki bari boobu sëñ bi nekk ma jawal ba booru njël laa fa àgg ne ma fekk sëñ bi mu nekk ci jullikaay ba bagage yi takk na ko ba mu war taalibe yi it ñi ngi dajaloo war a yenn bagage bi taxaw ñi ngi taxaw ñoom tam nee na bi ñëwee mu jëkkanteeg man laaj ma ni ma noo def nee na ma wax ko li xew nee na bi ma daataan àggal mu dog ma ni ma mbir mi lënt na te tilim na tilim joo xam ne aaje na saabu bu mag ak ndox mu bari ak fóotkat bu am doole waaye nag andil ma fas wi nee na ma andi ko fas wi mu daal ni kon dénk naa la yàlla mi nga xam ne duñ ko dénk du sànko kon léegi dénk naa la xam-xam ak xamle ak mbay mi njaboot gi it ñëw noonu ci sa loxo kon mën ngaa nekk fii li fekk mi ngi mën a nekk boo demee ba àggale li ngay def mën ngaa dellu Bawal boo demee it mën ngaa seet bu la neexee nga sañc Touba wala fenn ci sañc yi ma sañcoon rek fu la ci neex nga tànn ko sañc fa daal di war jëm ci ñoom ànd ak jox lépp sunu borom tabaraka wa taala nga xam ne lépp ci loxoom la nekk jafandu ci alquran ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofee nag mu mel ni àdduna fa la ko tàggoo rekk mboolem rafet rafet yéen ko daan jox ginnaaw bu ñëpp fàqee jëm si ci moom mu mel ni li suñu doon wax ni baabun la baatinu fiihi rahma wa zaahiruhu min qibali al-azaab kaw bi nga day mel ni metti loolu mel ni àdduna daf ko wut si ginnaaw bi mu wéet ndax fu gën képp la am dem waaye nag
lu naqari murid yi ci bis boobu rek neex na ahlu Badar ñoom ndax ñoom bis bi mu tàggoog ñoom rek ñu daal di jaxasoo ak waa ahlu Badar ñu ànd ak moom mooy malaayika yi nga xamante ne ñoom xaar ñoom jàpp nañ dem ca Badar loolu ci lay waxee ànd bu mu ànd ak ahlu Badar ci liggéey boobu ci lay wax ne asiru ma abraari hiina asiru wa danna ida anni hunaka asiru maa ngi dox ànd ak way baax yi ci mooy dox waaye noonu yi ñoom jàpp nañ ne maa ngi ànd ñoom di àpp sama masiri ma al axyaari lillahi bin nabi wa ma li gayrillahi awdu masiru sama dox ànd ak tànne fi jëm ci yàlla ci daraja yonent bi ci kattan yooyu ànd ak yonent bi sama waaye musuma dox mukk jëm ci kenn lëkkalul yàlla